xam nga ne ku xool xam nga ne lii du tisi caaxaan Alaaji Mbeng bee mu yor mën nañ koo fobeeree bologam bi ah yii tisi bu ci sàccul moom Alaaji Mbeng jéem cee ñawlu waaw wala Mansour Mbeng mënuñoo xotti lii du ay sagar ku ne xam ne ni lii cher na nga jël ci 2,5 téeméer mais loolu tuutiwul kii ñaata million la war a doon lii dafa waroon bu koy def ñépp ku yàlla may wërsëg nga aju ci kër gi jël say million ni Jóob maa la ko jàppalee ci daaray Tiwaawoon yi waaw ñépp a ci yam nag maa la ko jàppalee ci daaray Tiwaawoon Jóob ku jàpp Tiwaawoon la ko fonk Tiwaawoon la te du fi dara xam nga Jóob du meeru Tiwaawoon Jóob du ministre Tiwaawoon ah taalibe Tiwaawoon la dañuy wax sëñ Babacar Si da daan wax ne ku am mbaam togg la ci su la diggee bu amee fas yóbbaale la gëm ko ki la togg ci fas bu la diggee ne bu amee oto yóbbu la gëm ko donc mooy li Jóob def du ministre du meeru dëkk bi waaye daara yi ci dëkk bi yépp gërëm nañ ko at mu jot mu def lii te gis nga adduna nit kenn bu dee kenn du ko yàpp mësul leen dégg bàyyi deene nañ ko séddoo sama doom deene dugalal ci congélateur bi nit njëriñ lañ koy doyee soo amatul njëriñ nit ñi bala ci àll ba mais xoolal demal ci garab yi sax baana yi bu mango ñoree ñëpp a ngi ci àll bi mango yi rag na doo fekkeen ci àll bi ku amul njëriñ kenn soxlawu la yaay soxla nit ñi mais soxlawuñu la mais Jóob ku amal njëriñ Tiwaawoon la parce que bu ñuy tudd Tiwaawoon daaraa tax danaa la wax lefit jege wu ma ko nag jege gu ma lay gu ma xamee lii mooy Jóob kenn mënta xam ñàkkam loolu man xam naa ko jege wu ma ko nag jege gu ma war a xamee loolu kenn mënta xam ñàkkam doo ko wax soxla ba mu ne yoruma ko garaawul loolu dara loolu la lay wax te dana fexe it ba soxla ba faju waaw koo xam ne lu mu am Tiwaawoon la lu mu am daara yi la lu mu am njaboot gi la te Seydi Hadji Malick daara la am Seydi Hadji Malick njaboot gi la am kon dañ koy gërëm gis nga man fi nga may gis nii ma wax leen lu wér ginaaru kenn nenu ma ginaaru yàlla dong ma nen toj ma nit kenn di yëngalu ma lu ma bëgg a waxit dinaa ko wax Jóob Si daal ku baax la ab dëkk ku ci ne da ngay dimbale waa dëkk ba boo yoree loo moomul ñëpp bokk ko jox leen ko Jóob nag da dul maire du ministre du président du borom alal ju fi nekk juñ ko jox ne ko séddaleel ñaqam lay séddale waa dëkk bi buñ ko tuddee mooy daara ji bu ñu tuddee dëkk bi mooy Seydi Hadji Malick ku teral ñii teral nga Maodo kon Jóob jërëjëf daara yi yépp a ngi ci sa gannaaw nag su ma la ko waxee gëm ko kii am na lu ma ko waxoon mu weddi ko waaye gëm na ko su ma la koy wax gëm ko ku mu fi opposé da nga ko yëg du tiitaru bu ma lay opposé nga di ko yëg ku mu mën a doon waaye du yow Jóob daara yépp a ngi sa ginnaaw danañ la jàppale danañ ànd ak yow ndax yaa ànd ak ñun man gisaguma El Hadji Mbeng ku yeewoo ci dëkk bi di ministre baa ngay député baa maire bu sol dàllam dugg ci daara yi di leen dimbale amu fi amul fii ci Tiwaawoon adduna bi xam leen loolu benn ONG la ñu am benn bailleur la ñu am benn ndimbal mooy Jóob Si ci daara yi Tiwaawoon gi laa wax na ku xam keneen yaa xam man fi ma ne laa xam sama secteur laay waxee sañu ma ko sama secteur ci laa ne fii la Jóob di ñu fekk xoolal ñu ko daan defee fële mu ne kon nañ dellu ca daara ja xat-xat am na dajale nit ñi jaratu ko président li mu bëgg nañ ko ci fekk te mooy ñu dàndante espace bàyyi mbooloo yi kon nañ dem ca daara ja fekk fa ndongo ya
waxtaan fa jël bagage yi topp daara yi par daara ku ni ñu jox la say yére ak say dàll ak sa lépp mais lii ndimbal la man ñii mën naa leen a xotti ñii te ñu dénk ma leen ñii mënu ma leen xottil bu ma leen xottee xotteeku bu ma leen di xottil di xotteeku waaw Jóob xottil ñëpp sañaan a ngi nii man te xottil daaraam te gisuma oustaz bu yeewoo fii ku ko ëpp fulla ku ko personnalité xaw ma ko waaw ñun bu ngeen ñu defale lii dañuy yàccaara rek